asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yi ba noppi ñu ñëw ci faram-fàcce gi. projet bi musuma toog di wax li ma ci daj mais sonn naa ci def naa ci sama énergie jox naa ko sama temps jox naa ko sama deret pour mu taxaw kon ku ma ci wegul doomaraam nga man dama mérité respect parce que bi doomi xaraam yi dawee imam biñ dawee xoola ni imam laxasal waaw lii lay wax parce que lii laa sentir bàyyi ñu waxtaan. imam kon nañ arrêté. waa demal li may wax moom bu asamaan si daanu dinaa ko. non imam taxawal. réew mi tey ñiy toog di diaboliser gor ñi. non imam ñooñu fan lañ nekkoon ñun bi ñuy taxaw ñun di jël suñu bakkan di ko. imam je suis. di ko jaay Macky Sall. Imam, vraiment si plateau lañ nekk peut-être aussi am nga loo xam ne aussi tu l'as dans le cœur certes mais aussi comme que si plateau la ñu toog te àddina moom ñuy seetaan te àddina ngay waxal te jàpp naa ni bokk nga si nit yi nga xam ne sénégalais yi dañ leen bàyyi xel donc kaddu yi imam nañ ko woddu nañu wax suñu ay vérité mais nañ woddu kàddu imam. je suis parfaitement waaw loolu boo ñu ko mayee rek dama lay wax ni la jërëjëf dama lay wax ni la ñun lépp lu ñu wax mooy njariñu Sénégal. dëgg la c'est ñun njariñu Sénégal bu xasee ba taxaw amatuñ ci xarit amatuñ ci mbokk xalaat la yow itam. waaw man li may njëkk a def mooy féliciter Pape Alé Niang rendre ko hommage kooku dafa mériter respect ku ko respecté wul boo ne bëgg nga Sonko da ngay duul baal ma ci kàddu gi maa la ko wax non imam nag imam nan rafetal da ngay duul dara ay wax ay kii la rek non parce que non jégalu ma de loolu laa gëm non jégalu nga ci kàddu yi non saaga moom franchement moo tax ñu jàpp ki nga xam ne moo nekk man saagawuma kenn de tey jii damaa leeral rek sa casquette imam man jàpp naa ne mu leen gën a gars yi jànguñu lislaam loolu buñ ci dugg yeneen bi sax daraan saaga loolu dinañ ci ñëw nen rafetal kàddu yi rek waaw léegi d'accord damay daaneel sama pensée rek maa ngi jégalu Sénégal man nag c'est ça c'est important sama deret bu tàngee damay wax li ma xalaat il faut ñu comprendre ma xam nga li ma bëgg a wax mooy mbokk yi ñoo ko déggandoo kàddu yi ngeen dégg nag nee ñooy ci gémmiñu imaam la génne man nag su tuddul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ji amaana duma dellu siwaat di ko tudd parce que man jàpp na ne kii il ne mérite même pas may ubbi sama gémmiñ di ko tudd moom ndax kii Ahmed Suzanne Camara mii ñuy wax moo tane waa ji moo ko tane Macky Sall mi muy wax naan dañ ko doon jaay bakkan jaayoo bakkan Macky Sall da nga doon bëgg a dem ci Macky Sall loolu mooy li am kenn mënu ko weddi ndax bi demee ba mbir yi jaxasoo Macky Sall di def ay tappaleem di wut di lootaabe nit ñi dangaa bëggoon a dem wuy ji ko ba ne kenn yilifu la kenn moomu la ginaaru kenn nenu la xanaa kay ñàkkul coow lee la bari woon sa kaw ndax nit ñi dañoo def nii ñuy def am ful la ci yow nga deltu ginnaaw ñooñu nga toogal plateau bi de ñoom ñu juddoo ci kër yu baax la ñu yar leen ci kër yu baax moo tax ñu melokaan wu baax ba li nga wax choqué leen ni mu choqué képp kuy nit ku baax ci biir réew mi projet bi ngay réclamer ba tax ngay saaga nit ñi El Malick Ndiaye mi ngay tuumaal bërki démb di ko xas ëppoo ko ci cër man 2018 fekk na may défendre Ousmane Sonko li may wax na ko weddi dugal ci internet
te booba yaakaar naa ne bokkagoo ci mbir yi ba ma koy défendre principe laa doon défendre ñu dëgmal élection 2019 te yaakaar naa ne boobaak léegi teggiwu ma kon projet bii ngay wax naan li ma ci def defoo ci dara nga ci deful ñi ci def seen deret danga leen a gën defoo ci benn deret ay nit tëdd nañ ci kaso te tëddoo ci kaso ay nit dee nañ ci te deewoo ci bu dee xaalis it nag gëw ma ne yor nga boo ciy def wala boo ko ci defee yaakaar naa ne diaspora bi li ñuy def ci projet bi jéggi na dayoo kon fii kan moo fi war a réclamer waxoon naa la ko bërki démb baat bii ngay yëkkati di ko jëmee Sénégalais yi ñaari baat benn rafetu ci benn yiwu ci mooy dangaa yaruwul tu es mal éduqué mal léché li ngay def ñépp mën nañ ko xanaa xamuloo ne fii ay ndaanaan rekk fi ne ay ndaanaan ñoo xam ne ñi fa ñu jaaroo ci genn wàll gi amoo benn respect ci nit ñi mais nit ñi duñ ko am ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag comme moom ci moom nga teerale ba yëkkati baatu saaga di ko dugal ci sa gémmiñ ne moom daan na ko def bàyyi naa la ak yàlla akub yonentam ñoom ñoo koy fajal seen bopp suñu boroom tabaraka wa taala bi yónni yonentam nga tuumaal koy ay saaga foofu nga mënoon a yem nag Moustapha Diakhaté waxoon na fi ay wax de nit ñi wax ci yaakaar naa ne bii xanaa moos nit ñi duñ ko ca bàyyi yaakaar naa ko ngay tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da daan saaga réew nga xamadi nga boccatiku nga indiscipliné nga it boole ci yaakaar naa ne nag ñi nga seqal aussi dañ la wax dëgg Pape Alé mi ngay jéem a défendre il est indéfendable lui aussi kon yéen a yem continuer leen ci nii nag su fekkee ne ñi ngeen di àndal ñoom nii la ñu bëgg a àndeek yéen ak réew mi bismillaay lu golo xam ne boote doomam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.